واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonentam bi bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te di leen siyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel ci bis bu mag bi di yawmul jumaa, waaye ci weeru mag bi nga xam ne mooy weeru saxbaan, di weer woo xam ne weer yu bari ay ngëneel la, di weer woo xam ne it weer wu bari ay xew-xew la, ci xew-xew yoo xam ne war naa yitteel jullit ñi ñu xam ko di ko nafar di ko fàttalante. bëriwaana lool loo xam ne xew na ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci ay xare yoo xam ne xare na ko ngir taxawal lislaam, yu ci bëree bëri ci weer yu la xewe woon. kon weer la woo xam ne weer wu bëri ay ngëneel la, weer wu ñuy yokk jëf ju baax la, weer la woo xam ne it wares na te wattandiku bu baax a baax, da ci def loo xam ne day wuuteeg li borom bi subhanahu wa taala digle mbaa mu gërëm ko. tomb tay bii nag insha allah rabbi taala day nekk ak leeral gu ñuy jiital ci xutba bi nga xam ne moom la ilimaan war a xutba léegi ci kanam insha allah. muy ñaari xutba yoo xam ne yépp dafay jëmale ci ngëneel yi nga xam ne weer wi làmboo na ko, ak yenn ci ay xew-xew yoo xam ne it sax na ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy xewee ci weer wi. xutba njëkk bi imaam bi tàmbalee ko ci sant suñu borom subhanahu wa taala mooy mi nga xam ne mooy borom yërmaande ju yaatu ji, yërmaande joo xam ne mbindeef yépp ña ngi ci biir, ñu ko gëm di topp ay ndigalam ak ñi nga xam ne it gëmuñu ko ak ñu dul wattandu ko ay tereem, ñëpp rek ñu ngi ci biir yërmaande joojee. yàlla mu màgg moom ya nga xam ne buur bu tedd la, yàlla mi nga xam ne mooy defal ñëpp xéewal, képp ko am xéewal moo la xéewal, yàlla mi nga xam ne it moom képp moo yeyoo jàmm te moom rek lañu war a jàmm, yàlla mi nga xam ne lépp luy jur ak manquement ak matadi da cee set wicci. toftal te jullu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo def yonante ak mboolem ak njabootam te mooy jullit ñëpp, ak mboolem ay saxaabaam te mooy ñi nga xam ne dañoo jamonante ak moom gëm ko, ànd ak moom ci ngëm googee ba seenu dund ñu jeexal ko ci gëm yàlla googee, ak mboolem ñi nga xam ne it dañoo ñëw ci ginnaaw ñooñee topp ci njàngalem yonante bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonante bi, yéen jaame yàlla yi na ngeen xam ni weeru saxbaan weeru màgg la bu bëree ay ngëneel la, weer la woo xam ni bokk na ci lii firndeel ak màggam fa suñu borom subhanahu wa taala mooy jege gi mu jege ramadaan, di weer woo xam ne it jege gi mu jege ramadaan mi nga xam ne mooy weer wi gën ci weer yi, loolee firnde la juy tegtal ne weeru saxbaan weeru mag la. di weer woo xam ne nee nañ ci la ñuy yëkkati mboolem jëfi jaam bi, lépp loo xam ne jaam bi def na ko ci ay jëf, moo xam la ca dëppoog la yàlla digle la wala boog loo xam ne ay tere la, mboolem jëf yooyu yëpp ci weer wi la ko la suñu borom du joxe ndigal ñu yëkkati ko, jëf yëpp dellu si ci moom, kenn ku ci ne nag la nga cee yellool ci ak fay mu faylu ko. kon loolee lu mat a bàyyi xel la. mu ne weer la woo xam ne it ci la suñu borom subhanahu wa taala joxe woon yonante bi alayhi salaatu wasalaam ndigal ci mu wëlbatiku
jublu fi nga xam ne mooy baytullahi xaram. xam ngeen ne lu jiitu loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daan julli baytul maqdis la daan jublu, waaye nee nañ bi mu ñëwee madinatul munawwara ci njëlbeen day julli ci biiru julli ba am ñaari rakka wax yu dikkal ko, suñu borom diggal ko ne ko na nga wëlbatu ko jublu fi nga xam ne mooy baytullahi xaram. qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satral masjidil haram. loolu xew-xew la boo xam ne ci biir weer wi la xewee woon. bërëb ba nga xam ne nag fa la xewee woon ci madinatul munawwara, bërëb boobee la ñuy tuddee masjidul xiblatayni, jàkka joo xam ne amee na ñaari xibla. te la ko waral mooy yonent bi dafa doon jullee ak julli goo xam ne njëlbeenu julli gi fa mu jublu woon ak mujjug julli gi fa mu jublu bokkul. kon loolee xew-xew la woo xam ne ci weer wi la xew woon. waaye mu ne weer la woo xam ne it yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ci bëri lool lu muy koor lu muy woor. nee nañu bu Ramadaan jàllee weer wi ëpp ci weer wi yonent bi daan woor mooy weeru Saxbaan. moo tax jëloon nañ ci Usaama ibn Zayd radiyallahu taala anhu mu wax ni dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko gisuma la mukk ngay woor ci weer yi lu ëpp li ngay woor ci weeru Saxbaan. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Saxbaan day weer woo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ ci sàggan ba duñ ci def ay jaamu yàlla, ndax mooy weer wu nekk ci diggante rajab ak ramadaan. ñu bari ci ñoom nag di ci sàggan, moo tax man bu ma ci yegsee ma ci yokk ak góorgóorlu di ci warlu ak di ci wane ak fallu bu baax a baax, ngir rek bëgg mu nekk am njàngat ci jullit ñi ñu mën ma cee roy bu baax a baax a baax. nee na ko it weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam bi gaaral ko suñu borom subhanahu wa taala. ma bëgg nag buñ dee yëkkati samay jëf mu fekkoon ma amee ak koor, mu fekkoon ma may woor. kon loolu taxoon na yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko woor. mooy weeru màgg la woo xam ne ñu bari ci ñun duñu bàyyi xel ngëneel yi nga xam ne amee na ko, dañ ci sàggan bu baax a baax a baax. waaye weer la wu ñuy yëkkati jëfi jaam bi di ko jëme ci suñu borom. kon nag jaam bi fexe bay woor bëccëg yi ngir ne buñ day yëkkati ay jëfin tasanteeg ma amee woon ak koor, loolee kat lu yaakaarul la te it lu ñu yaakaar fay ak suñu borom subhanahu wa taala. ñi ko noonu jël nañ ci sayyidatuna Aysata radiyallahu taala anha mu wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam day daan na woor di bëri ak koor ban jàpp ni dootul dog, léegi-léegi it mu bañ a koor ban jàpp ni dootul woor. ne it musuma kaa gis muy woor weeru mat sëkk ci lu dul weeru ramadaan, waaye musuma kaa gis it muy woor koor goo xam ne dina ëpp lam daan woor ci weeru Saxbaan. kon loolee dafay tegtal ni moom weeru ramadaan la daan woor mu mat sëkk, waaye nag weeru Saxbaan daan na ci woor ay bis yoo xam ni musu kaa woor ci weneen weer. kon loolu day tegtal ne weer wi weer wu ñu sopp nit ki di ci def ay jaamu yàlla la, waaye rawante nag jaamu yàlla gi nga xam ne mooy koor. sëriñ bi wax ci xutba bi ne yéen jaamu yàlla yi na ngeen gaawantu ci dundal guddi yi nga xam ne moo des ci weer wi ci jëf ju baax, tàmbalee ko ci bëril ak koor, waaye da joxe aw ñam te yàlla rek tax da jàng alquran, waaye it da ci def lépp loo xam ne mën naa jural jaam bi ngërëmul yàlla, te da ci wattandiku lépp loo xam ne it mën naa jural jaam bi ak perte. mu wax ne képp koo xam ne amoon na ab bor ci koor gi nga xam ne moo jàlloon te fayagu ko ba léegi, na góor-góorlu ci fay bor boobee balaa koor gi nga xam ni moom la ñu dëgmal di yegsi. ndax waram xam-xam yi dañuy wax ne képp koo xam ne amoon na borob koor ci koor gi jiitu woon, sàggan ci fay ko ba koor gi dikkaat te amutoon benn ngànt boo xam ni moo teewoon mu fay bor boobee, waram xam-xam yi nee nañu faaw ñu teg ko ay daan ci fay gi. daan yi nag mooy bépp bis boo xam ne war na kaa fay rek dina ca joxewaale aw ñam jox ko ku néew doole koo xam ne dina ko yittewoo, ñu koy tuddee miskin. ñam woowee rek dina toll ci liibar gën jaa néew ci pepp,
wala ci ceeb wala ci lépp loo xam ne mënees na kaa jëfandikoo. sëriñ bi nag di wax ne képp koo xam ne yoroon nga ab bor ci koor gi nga xam ne moo weesu woon wala yàlla mayee ak wér goo xam ne mën ngaa koor na nga góorgóorlu fay bor boobee balaa weer wi nga xam ne moom la ñu dañ moom di ramadaan di yegg si waat, ndax ramadaan bu xasee ba yegg si moom kenn mënatut a fay bor bi nga xam ne moo la weesoo moom nga weesoon. faaw rek da ngay woor koor gi nga xam ne moom la ñu tollool, waaye nag bu koor ga jeexee ba ngay fay bor ba nga xam ne moo jiitu woon faaw nga boole ci faaw ñu taale ci daan yooyee tamay alamaan ji tamay njam bi nga xam ne dañ ko joxe. loolu kon nag ñëpp bàyyi xel, rawante nag worom kër yi nañu ko fàttali seen jigéen yi nga xam ne amaana amoon nañ ngànt ci koor gi nga xam ne jàlloon na ba yore ci ay bor nañu góorgóorlu fay bor yooyee bala ñu sóobuwaat ci weer yi nga xam ne moom la ñu dëg moom. mu wax ne it yéen jullit ñi na ngeen bàyyi xel la suñu borom subhanahu wa taala waxoon daana na ngeen fexe ba bu leen yor melokaan naafiq yi kat ñoo daan wax naan buñ jël seen alal di ko jox ñi nga xam ne dañuy nekk ci yoonu yàlla ndax loolee ak perte képp la leen di jural. borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun. na ngeen fexe ba seeni alal ak seeni njaboot buñ dox seen digganteeg jaamu yàlla, buñ dox seen digganteeg sàkku lu baax, buñ dox seen digganteeg faggu tiyaaba. na loolu ku ko def bu ëllëgee ak perte képp la koy jurul. borom bi teg ci ne lépp lu leen yàlla may ci xéewal, ci am ci teraanga, na ngeen ci def la nga xam ne mooy wartee fi suñu borom. bu ci génn asaka wala na ngeen ci génn asaka, waaye boo leen ci pare it na ngeen ci dimbale ñi nga xam ne ñoom ngeen ci war a dimbale te ñu aajo, ndax loola it lu jur tiyaaba la te it lu baax a baax la. waaye na ngeen bañ a mel ne ñi nga xam ne dañuy sàggan ci seenu dund ba ak faatu dikkal leen ñuy mébét naan bu leen yàlla yeexewoon diir bu néew a néew ñu mën a def lu baax ci seen dund gi, mën a saraxe ci seen alal ji, mën a def lu baax, mën a bokk ci gaañu baax ñi. nee na jullit boo xam ne day dund te yëggul foofu na góorgóorlu ba bu mu bokk ci ñooña nga xam ne dañuy rëcc googee. sëriñ bi wax ci xutba bi ne nit ki kat heure boo xamee ne ab bakkanam àgg na ci ab digam loolee du ko weesu benn saa. fa isaa jaa ajaluha wala boog fa isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun. isaa jaa ajaluha wallahu xabirum bi maa ta'maluun. saa su nit ki yeggee ci digub bakkanam du ko weesu benn minute. kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax. mu jeexalee xuddam njëkk bi ci ñaan suñu borom nangu suñu tuub ci tuub goo xam ne mës nañu kaw tuub, rawante nag tuub goo xam ne tuub nañu ko ci biir weeru saxbaan bi. waaye yàlla it dogal ñu fekke ramadaan te taxaw ci nam ko diglee te mu taamoo ko noonu, te lépp loo xam ne def nañ ko ci rek yàlla na ko yàlla nangu ci ak mbaaxam, te yàlla muccal ñu ci lépp loo xam ne gàccee àddina ak alaaxira la, yàlla muccal ñu ci lépp loo xam ne pexem seetaane la. xutbam ñaareel bi ginnaaw ba mu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xam ne ni na ngeen xam ne weeru koor ñëw na di weer woo xam ne it weeru muñ la ci topp ay ndigal, waaye weeru muñ la it ci wattandu ko ay tere, weeru dimbalante la ci lu baax, waaye weeru jàng alxuraan la, di weer woo xam ne képp ku ca def ak naafila yàlla bindal la ci tiyaaba yi warteef yu ñu def ci weneen weer wu bokkut ak moom. di weer woo xam ne képp ku ci def warteef yàlla bindal lay tiyaaba yi juróom-ñaar fukki warteef yoo def ci weneen weer wu bokkut ak moom. kon weer wu bëri ay ngëneel la. mu ne na ngeen teeru weer wi ci dundal ay guddeem ak yi bëccëgam ci mboolem lépp loo xam ne ab jullit mën na caa fàggoo ngërëmul yàlla, ci tudd yàlla, waaye ci koor, waaye ci ay nawaafil, waaye di wattandiku lépp loo xam ne it amul solo ak lépp loo xam ne dafay jural ab jullit ak pertement. rawante nag di fas ay jataay yoo xam ni njëlbeen nga ba mujj ga da ngay wax rek jëmee ci deru jullit ñi di yàq di jëw. loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa gàllankoor ab jullit, bokk na ci lii tax lépp lu def ci lu baax yàlla du ko nangu. loola it kon sëriñ bi mi ñu ko wattandiku bu baax a baax rawante nag ci biir weer yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. waaye bokk na ci li nga xam ne bu ëllëgee dina jural ab jullit pertement ba lépp loo xam ne doon na ko yaakaar ci lu baax rek
boo liggéey du ci dajeeg genn fay ndax ñaawteef yi nga xam ne def na ko ci deru jullit ñi di leen waxal loo xam ne yëllut teewut seen làmmiñ ci ñoom loolee sëriñ bi mi ngi ci wat nag lu baax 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 mu wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp koo xam ne bàyyiwut wax ju ñàkk solo ak di jëfe-jëf joo xam ne deesu ci fag boo ngërëmul yàlla kooram googee mu koor ci bàyyi lekk ak naan yàlla amu ci xaaja kon yàlla moom ni mu bëggee jullit bu woor ci bàyyi lekk ak naan noonu la bëggee it jullit bu woor ci ay cëram te aw làmb ñoom ci bëccëgu koor ba nga xam ne du wax lenn loo xam ne da koy jural daane yàlla waaye te ay bëtam ba nga xam ne du xool lenn loo xam ni du ca jëlee tiyaaba te ay tànkam ak ay noppam ba du diglu du dox jëm ci lenn loo xam ne rek loolee du ko fàggul tiyaaba moo tax Cheikh Ahmadul Xadim ci am jàngale moo xam ne ni na ngeen xam ni koor du firi rek ñàkk lekk ak naan loolu firiwul koor bëri waa na nit koo xam ne day woor ba ngoon jot kooram googu du ci jëlee lu may ab xiif képp la ca jëlee ndax moom dëgg la bàyyi ne lekk ak naan waaye nag dafa bàyyi wuti yeneen yi nga xam ne mën na kaa gàllankoor ba yàq ak kooram moo tax ku mu ne kon koor dëgg koor gi mat nga xam ne moom mooy gi yàlla digli mooy gi yàlla santaane mooy gi yàlla taamu mooy sa cër yëpp dañuy woor ni nga bàyyee lekk ak naan noonu la sa cër yëpp war a wooree doo xool lu xaraam doo diglu lu xaraam doo dox jëm ci lu xaraam doo wax lu xaraam doo fekk it fu ñu defee lu xaraam loolu mooy koor gi nga xam ni moom la suñu borom taamu waaye nga dem sax ba biir bi ngay koor sam xel rek bu mu xalaat benn xalaat boo xam ne day suufee benn xalaat boo xam ne day wuuteeg luy may nit ki ngërëmul yàlla ba lu koy jox tiyaaba mu ne na ngeen xam ne koor warteef la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen na ngeen xam ne koor école la waaye daar la joo xam ne dina jàngal nit ci mu tàggat bakkanam ba teqalu kaak yi bànnee xam ba doon koo xam ne day doon jaam boo xam ne day melakaanu jullit bi nga xam ne moom la yàlla tax koor période la boo xam nit ki mën na cee tàggatu ci muñ ci topp ndigali suñu borom subhanahu wa taala ak bàyyi lépp loo xam ne mooy ay tere nit ñi ni ñuy góorgóorloo ci ba koor ñëwee di góorgóorlu ci ndigal yi di góorgóorlu ci jaamu yàlla di ko defee ci ay jàkk di wattandu ko ay tere loolee daa war a nekk luy wéy loo xam ne bu koor gi jeexee ñu feex ba continuer ko ndax ful ak feeda jën am ba bàyyi ko ci biir koor gi rek loolee ma ngi ci ñoom buñ ko bëggee bàyyi ci bitu koor gi loolee mën naa continuer bu baax a baax bañ a doon nag ñoo xam ne bu ñu wooree góorgóorlu ci topp ay ndigal wattandu ko ay tere bu ñu waree nag jàpp ni lépp mën naa del siwaat yàlla moom li mu aaye na ko ba pare ci weer yëpp la ko aaye waaye rawante nag ci weer yooyu nga xam ne weer yi mag la nee na kon suñu borom subhanahu wa taala nee na kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun koor warteef la goo xam ne ni mu ko waralee ci ñi leen jiitu woon noonu la ko yàlla waralee ci yéen lam ca bëgg nag di ko ca taamu mooy mu jural leen ak ragal yàlla ba seen lépp boo leen ci bàyyi ko mu doon ak topp ak wattandu ko ay tere kon mu tëjee xutba bi ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala dimbali ñu ci ñuy koy sant ci ay xéewlam di ko jaamu waxtu wu ne di ko fàttaliku di ko tudd di ko kañ waaye jéggal ñu lépp loo xam ne def nañ ko ca la jiitu woon ak ca la mujj woon waaye suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ak tawfiq saxal ñu ci yoon ak njub may ñu ak mucc ak wér ak jàmm wa tuf bina wa xawina wa kun lana wa habu lana xusnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli muslimin yaxfirullahu taala lii wa lakum wa li jamii'il muslimiin amiin ya rabbal aalamiin waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi